Sa Thiès moo ma gën a jege que Zarko alquran laa tiim sama loxo te billaahi wallahi watallaahi yàlla laay jéggalu parce que yàlla subhanahu wa taala won na ma ni mu ma war a wone lam ma daan won na ma ko man mii ni ma ko jëlee man maa juum parce que waaw ni ma ko interprété man mii maa juum jéggalu ma ko yàlla bind nag te duma wax ni nit a ma xeex kenn xeexuma billaahi wallahi tallaahi man kenn xeexuma bu fekkonte ne dañ maa xeex dama naan dañ maa xeex yàlla baax na nag Fat Bintou ba ma nee tey jii bu faral doon am Sa Thiès lay faral moo ma gën a jege ndax Balla Gaye mi mu bokkal ndey ak baay loolu wax naa ko ci interview bi waxaat naa aussi ak Soxna Fall mi nga xam ne mooy magu ñoom Balla Gaye te nekk Espagne loolu wax naa ko kon maanaam du kenn man la jéggalu ma kenn yàlla laay jéggalu moom mi nga xam ne moo ma dala won ci diggante Balla Gaye ak Yékini may am ndam di am ndam ba Balla Gaye Yékini ci laa commencé am xaalis ba jënd kër tabax ko ba tey ma nekk ci 3e étage jënd ci oto du lu ma ñàkk mën naa mais yàlla la mu war a def na ko man mii maa juum ci interprétation ba ma ko waroon a defuma ko maanaam waxuma kenn bu ma baal ma ku teg tànk mi suuf waxuma la nga baal ma ndax tooñ ma kenn sama métier la yàlla won na ma avant Zarko di dem MMA alxuraanu karim kenn mënta tax ba ma laal ko ci zéro man mii maa juum ca na ma ko interprété parce que su ma gisee Zarko téye ñaari weñ maanaam sol kap sëgg bi baaxul mais waxuma sëgg bi benn yoon dama ne rek dina am ndam ndax gisuma Sa Thiès sëriñ bu wax ne yaa may Sa Thiès ndam budul Casamance du dëgg 17h may nelaw yàlla won ma ñu lëmas Sa Thiès ci basangu cosaanu Casamance yi moom lañ ko lëmas oto ci jouru combat bi auto police mi ngi ci digg stade bi ñu jël ko dugal ci biir man dañ ma sama doom moo ma bind message parce que ñoom ni ñuy seetaane amatul fii def télé en direct sama doom moo ma bind rek yaay mbaa nit ñi sonaloo ma ne ko non fii amul kenn taxawul fii waaw gisuma it kenn benn nit bu ma woo daggal ma saaga terewul nit ñaa ngi may woo pour ma seetal leen parce que man erreur waruma mais lii tamit dama koy gërëme yàlla ndax tegale naa fi ñaata combat laa fi tegale maanaam tegale naa fi Balla Gaye ak Tapha Tine Modou Lo ak Ama Baldé kii nu mu tuddati kooku doon bëreek Ama Baldé te mu nekk ci Modou Lo Franc ak Ama Baldé yàlla man may ma ci ay ndam ba signe yi may joxe sax da ciy am ñaata at kon tey xaw ma sax lan moo ma jàpp man du ma ne dañ ma xeex lii lu waroon am la rek man ni ma ko interprété moo baaxul yàlla rek laay jéggulu moom mi ma won moom mi ma daan won nam ma ko wone au lieu ma xool bu baax man ma dem rek ne teel parce que gis naa Zarko yore ñaari bant rek ñaari weñ rek kab bi mu sëgg rek ma ne day am ndam du kenn combat bi ba Sa Thiès daanee Zarko ci ngay soog a xam ne yow interprétation bi nga def ci victoire Zarko amul. non le lendemain fi ma tëdd moom lañ ma won mooy ba ñu combat ba ca ëllëg sa maanaam moom lañ won tey ay vers 8h 9h ci laa yeewu ci nelaw tëddaat gëmm ñu won ma lépp ci laa xam ne man mi maa def erreur moo tax may jéggulu yàlla mi wàcc alquran bii laa jéggalu ma kenn parce que tey jii bu ma amee ndam man la ñuy woo ma di la seetal États-Unis 400 dollars France 300 euros maanaam noonu laay seete Chine day nekk 250 euros maanaam astaghfirullah day nekk 400 euros wala 450 euros maanaam dëkk bu ci nekk maanaam ak prime man maa koy jël kenn du ko jël kon maanaam li tax ma juum du ma ko jiñ kenn njuumte la rek parce que alquran du fen
yàlla def na nag la mu warloo ak man lam ma daan defal may gis maanaam mu di ma won ma di ko wax di am ndam yàlla defalaat na ma ko moom wàccoo na ak man mii maa def erreur du ma ne kenn ma xeex. kon daal su ma la déggee bu baax yow gisoon nga defetu Zarko mais na nga jàppee. na ma ko jàppee ca laa juume parce que bu fekkoon te ne gisuma dara dama naan gisuma dara kat dama naan maa def. dama naan maa ngi jéggalu Zarko wala maa ngi jéggalu Sa Thiès non du ma jéggalu Zarko du ma jéggalu Sa Thiès yàlla mi ma daan won te won ma waroon na teey ba analyser yëf yi ba xam ne lii nii la demee man yàlla rek laa jéggalu mais pas damay jéggalu Zarko wala Sa Thiès parce que Sa Thiès moo ma gën a jege ci Zarko ndax Balla Gaye miy magam di sama doom ñëpp xamee ma ak Balla Gaye ñaareel ba Soxna Faal maa ngi ko nuyu au passage. démb jéem naa woo Soxna Fall mais jotuma ko bi ma tëddee gis ñu lëmas mbasangu cosaanu Casamance yi Sa Thiès boobu c'était trop tard mënatu moon wax moo tax ma bàyyi rek mais tey daal lañ ma gën a leeral ci suba si ne maanaam ñaari bant yi mu yore ñaari weñ yi mu yore maanaam défaite la moo nekk 2-0 bu sëggu toon xëy na mën na am chance mais sëgg bi solkap bi sëgg bi gàcce la waaw. loolu leer na waaye maa ngi la dégg léegi nga ni Sa Thiès bépp sëriñ bu taxaw ne moo ko ñaanal ci combat bi waxul dëgg lu dul waa Casamance. Casamance seen ñaan baax na xaw ma ndax Sa Thiès dem na Casamance wala demul Casamance parce que combat bi avant Sa Thiès di am combat Soxna Fall moo ko ne woowal Selbé mu woo ma ñaanal ko na ko yàlla may combat ndax maanaam mu mën a am yëfi boppam. Sa Thiès waaw woo na ma ba ma ñaanal ko ne ko yal na am combat kon kooku du yéene Sa Thiès lu bon budul sax Sa Thiès nekk Balla Gaye mi nga xam ne yàlla ma ko nattoo normalement waruma far mais loolu yàlla moo ma nattoo Balla Gaye man ñaanaloon naa ko pour mu am ndam même bu fekkonte ne Zarko da koo daan tamit boo ma laajee lii laay wax man ci sama bopp ni ma ko interprété man maa juum alquran du ma ko fawee bu ñu gisee ma génn alquran rek ndax damaa yorul ndey yoruma baay yàlla laa am moo may won du ma ne diw moo ma won du ma ne diw moo ma waxal yàlla laa am mu di ma won ba yàlla def ma tedd ci ba di ci terle kon su ma leen waatalee ca billaahi wallahi tallaahi rek dëgg la interprétation bi rek ci laa juume waxuma nag pour kenn kii ma dafa mel ni yàlla dafa tëj gémmiñu nit ñi amul ku ma woo wax ma lu ma naqari. kenn woowu la ci combat bi menacé non kenn menacé wu ma vraiment dégguma benn saaga dégguma dara kon nga xam ne lépp yàlla la ndax Eumeu Sène Modou Lo lu ma ci déggul amul mais bii daal wax dëgg yàlla wis na ci ndox mu sedd dégguma Sa Thiès xas ma waa kër Sa Thiès kenn xasuma Zarko dégguma ko vraiment maa ngi sant yàlla bu baax.